mu ngi ci màggalam yooyu le daal ak cantam yu ak sabaalam yu ne ci buur bi nga xam ni sabbihu man fi samawati wala tasbihan jamila subhanahu wallahi wa qahara rabbus samawati wa baynahuma al qasar lépp moom dara desul subhana man jalaani tasbih wa tanzil kullu fi jalaani li jalali zalil sunu sell buur ba nga xam ni màgg na mooy tasbih ci nirale wa tamsil ak misaal kenn wax ni yàlla ak di weniroo kenn wax ni yàlla nii la mel kenn wax dara ndax lépp loo xam ni ñu ngi ci sab xol yàlla wuute naag loolu de kullu ma yaxtaru bil baali fa allahu bi xilaafi dalika shay wa anna allaha taala gayru mustabbahin bi zawati wa zati wa gayru muattalin an sifat noonu la yàlla mel kullu ma yaxtaru bil baal fa allahu bi xilaafi dalika lépp lu ne xoot ci sa xol la nga ni ndax xëy na yàlla sa wattul noonu la mel yàlla wuute naag loola ci lépp wuute naag la tax nga wax loolu de yàlla du mu lu ñuy nirale ci jëmm déedéet yàlla jëmmam jaa jëmmu diwa niroo déedéet kenn ko wax te itam jëmmam itam du mu lu ñu yokk wala walli si melo jëmm ji damaa mi melo zaat wa sifaat yëpp am na ko ne kullu fi jalaalin ne yëpp boroomu màgg zalilun inda jalalihi ndax lu waay am moo la ko jox kala ñaagale pële loolu moo tax yéen wala yéen a wax ne ku la ñaag moo la pële waxuma laa mu faf li bind boole ca jox la ay yëpp kon nag ba walbati ko naa ne ko maag yow a yem de dëkk naa la bëri amaa na xëy na bu lefaanee de waaw summi ba nga set wecc rek fas sànni fële waaw diggante Abu Yasid al-Bastami ak yàlla ba mu ko ne radiyallahu taala yàlla mën na ma fexe ba sa jaam yi ma wan leen sa mbaax yow xam ni lu yàgg-yàgg kenn dootu ji dem safara mu ne ko waaw mën nga xëy na mën naa la ko may waaye mën na maa fexe ba loo dootoon dootoo doon dara loo doonoon rek dootoo doon dara may mën naa ko fexe ba jaam ñi doo ci ñu la xool soo ko mën a julli nuyu dañuy dem seen yoon rek gaa ñu baax ñooñu le waaw moromi Sidi Asmaalik yooyu le maa fi jibbati illallah yëpp dañ koy wax dama yenu yàlla ak yëpp daañu ko di wax waaye yëpp seen sutox yooyu la ñuy def sax terewul ñu ni du tere boo liggéey it di ñàkk lu mu wàññi ci seen martaba lëf waaw ahmadu ahlul hamdi wal kamal dëgg la de moom rek yooyu cant dëgg waaw borom soo xam ne borom cant dëgg te aku mat daal moo ko moom ndax lu waaye mat it da nga motti ko fi barab wa ashkuru shukra si toloroon irtihaal ne wa uwaxiduhu ne maa ngi koy wéetal moom yàlla ci yaatu nag ne bëgg naa koo wéetal zaatan ci jëmm kullu shay'in haalikun illa wajha waaw wa sifatan bëgg naa koo wéetal ci melo ama ramete walakin allaha rame walladi awsala ramya wa fi'lan ma wéetal ko itam ba tey ci jëf wallahu xalaqakum ma taamaloon fa yafna summa yafna ba kaana fana wa inal baqaay waaw jeex tàgg dootuñ si lu dul jëmm ja jeex tàgg jëfam itam meloom itam fa tabarakallahu nga jeex tàgg itam ci jëfam fa yafna summa yafna ba kaana fana wa inal baqaay الفناء توحيد من wéetalu ka nga xam ne danaa ko wéetalu ka nga xam ne lam yara du gis la waññeel ko du ko gisal kufuwan ab nawle wala mislan du caageen kem yàlla amul kenn qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad yakun lahu kufuwan ahad mu jeex kenn doxal ba gis ko am loolu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad la budda kay gaan ci benn walam yakun lahu kufuwan ahad balaa fekk kon kay xanaa nu ma la nekk naa leen fekk moog muy bind nuy bind mbaa mu bind nu bind ko waaye moom amul dara li la solihi waaw kooku yamun ko leen fen jalla an wasfil wasifin déedéet wa an tadakkuril mutadakkirin déedéet zahir ak baatin dara
bàyyi noonu rek wasalaatu wasalaamu ala nabii shahiq sappen buri boobule sallallahu taala alayhi wa sallam الذي اختار عند الموت آل الرفيق اللهم الرفيق الأعلى بالنسب الرفيق أي أختار أو أريد وهو صلى الله عليه وسلم اختار مرافقة آل السماء أم لو أخون وعلى آله وصحبه الفقراء المهاجرين الأهل والأوطان نيرة حسين بركة والذين تبوؤوا الدار والإيمان tafsir Asmaani radiyallahu ta'ala anhu alxuraan lu gën a bari daal am na danañu di wax firi waaye ne xam naa lu gën bare taawil daal ndaxte boo xamee ni benn baat bu nekk xëy na ñu ci indi sax ñaar fukki maana boo waxoo di taawil la gaañe nekk daal danañu ci leen di seen mbir xaddal seen yëf التفسير يعني dañuy wax ne التفسير هو الوقوف على أسباب النزول وشأنها وقضيتها ولا يجوز إلا بالسماع هو الوقوف على أسباب نزول الآية وشأنها وقضيتها ولا يجوز إلا بالسماع والتأويل ما يرجع في كشفه إلى معنى الكلمة وتلخيصه ما يرجع في كشفه إلى معنى الكلمة وتلخيصه وقيل التفسير ما يتعلق بالرواية والتأويل ما يتعلق بالدراية ويطلق علم التفسير على ما يعمهما يفعل وخنا التفسير تأويل بكبير وتهمني تبوؤوا الدار والإيمان أي نزلوا المدينة أنا تمكنوا فيها أو تبوؤوا دار الهجرة ودار الإيمان أو تبوؤوا الدار وأخذوا الإيمان ما تصاجلت الأطيار على أغصان الأشجار الله أكبر الله أكبر الله أكبر تكبير من ليس له طمأنينة ولا قرار إلا بالذكر الملك الغفار قال جل من قائل كل ما سواه إليه عائد ألا بذكر الله تطمئن القلوب فهم ليس له طمأنينة ولا قرار إلا بالذكر الملك الغفار ألا بذكر الله تطمئن القلوب سبحانه وتعالى من قال بذكر الله تزداد الذنوب ولو سنو يانا نجام ذكر الله تزداد الذنوب وتنطمس البصائر والقلوب أنا غانيو نكتي وفيدي نيني بعض العارفين نيني ابن الفارضة ما كنا ما خمنا سنو يانا نكتي صح لأنه الذكر والذاكر والمذكور ngir danga dul mën a ñàkk a bokkaale te moom dafa nangul kenn ku ko bokkaale لأنه الذكر والذاكر والمذكور mazkur mi rek la ñu soxla dana néew nag soo xam ne xëy na dana tudd yàlla te gisul boppam gisul tur wa itam te dañoo bëgg moom mi mazkur rek moom yàlla rek nga xam ne moom rek bañ caa boole leneen bañ caa boole sa bopp bañ caa boole tur wi waaw nga jeex tàkk daal foofu nag ruqu gaañu la daal yooyu bara na fa lool lakinahu qalilun min ibadihi shakur waaw ndax wa qalilun min ibadihi shakur الفرق بين الشاكر والشكور الشاكر موي الذي يشكر على الموجود فكما الشاكر والشكور
alladi yashkuru alal mafqud wute nañu martaba de ñaari mburu ak benn mburu waaw nag ndaa bi xasanaat al-rasiyaat al-muqarrabin ash-shakiru boo ñaanee yàlla may la nga sant ko lool boo ñaanee yàlla mayu la nga jàpp sa njaamur doo sant di ash-shakur nag keroog bu ko yàlla gënee xañ keroog la gën a sant bu ñaanee yàlla may ko mu sant bu ko ñaanee mayu ko it mu sant rek waaw wala yashkuru al-mafqud affaire shukru nag wala nañ mbir lool la na waaw maa ngi dafa xaw nag min baabi xasanaat al-rasiyaat al-muqarrabin waaw foofu la martaba yu wute min baabi xasanaat al-rasiyaat al-muqarrabin gaa ñu doon wax ne mooy ñaari mburu ak benn mburu waaw lu tolloo yow moo xam ne da nga am ñaari mburu nga yëkkati benn mburu ma joxe tabaarkalla def nga lu baax waaye la nga def it sayyi'atu la ci ka amul lu may benn mburu fab ko joxe wala martaba yu wute waaw kooku boo tëgloo mbër fi moom yàq na sa mbër ndaa bi xasanatul rasiyatul muqarrabin xasana la def waaye sayyiatu la ci qarrabin muqarrabin waaw kenn nu xamul seen solo fa shukru sarful abdi jamia ma anama allahu alayhi ilayh leen moo do waxoon الشكر صرف العبد جميع ما أنعم الله عليه إليه أكجافه أكتوت أكجافه من أجدال الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله كرسول الله بك تواصل جل وعلا ولوا جليلا نعم صبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته يهيك على ذي قد فرق آمين وما غشي العاتق وكفى عن التعرف العارف وانغاني خاني بنيت توقي تنم دو توج كف عن التحرك العارفون عن التحرك مخرج الرج سين قرات ومنكس اللي كنت يلا ورم قرات يكتك ñe gëna ragal fop ndara de fay daagu ci ñetti ci ni fop lañ leen gëna ragal ci nek yaangi defandar sa garaat bu dem Allahu akbar Allahu akbar الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا يسبحه من في السماوات والأرض تسبيحا جميلا سبحانه والله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار سبحان من جل عن التشبيه والتمثيل كل ذي جلال عند جلاله ذليل أحمده وهو أهل الحمد والكمال وأشكره شكر ذي تبرع واللغات وتهرب بصفات الكمال والجنقهال وأوحده ذاتا وصفة وفعلا توحيد من لم ير له كفوا ولا مثلا جل عن وصف الواصفين وعن تذكر المتذكرين والصلاة والسلام على النبي الشفيق الذي اختار عند الموت على الرفيق وعلى آله وصحبه الفقراء المهاجرين الأهل والأوطان والذين تبوأوا الدار والإيمان ما تصاجلت الأديار على أغصان الأشجار الله أكبر الله أكبر الله أكبر تكبير من ليس له طمأنينة ولا قرار إلا بذكر الملك الغفار قال جل من قائل كل ما سواه إليه عين ألا بذكر الله تطمئن القلوب سبحانه تصديق من قال بذكر الله تزداد الذنوب لأنه الذكر والذاكر والمذكور لكنه قليل من عباده الشكور الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
جل وعلا علوا جليلا، ما صبر الرعد بحمده والملائكة من خيبته، فما غشي العاتقون وانكف عن التحرك العارفون. سبحان تربية وتقديس لسواه، سبحان الجلال وتنزع عن سوائب النقص والحدود والزوال. سبحانه لا معقب لحكمه ولا راد لحكمته. سبحان من وضع الميزان ليتعامل الناس بالميزان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، ما فرع بأيام الأعياد المعيدون، وما تجمل بجميل الثياب للقاء ربهم المسلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.